combat boobu nga xamante ni mooy diggante ki nga xamante ni nii mooy Liss Ndiago ak Ada Fass ñaari xale yi nga xamante ni instant yi seen combat bi tension bi yëg na ay xale fi mu toll nii kii naan boo ma daanee man naan doom dee kii naan boo ma daanee man nekk nii moo gën nga daan ma bu ma la mënee rey dama lay rey coow lu bëri ñi combat boobu Ada Fass Liss Ndiago sëñ bi. boobu daal li mu si mën a wax mooy. ndam yi génn Sénégal. loolu laa njëkk a wax. supporters yi nan xam lamb kese la. mbëri nan xam lamb kese la lamb bu ne am na fi. waaw Tyson bëri na fi ba tàyyi loolu amul fi. dëgg la de. Tapha Gueye bëri na fi ba tàyyi loolu amul fi. Yékini bëri na fi ba tàyyi loolu amul fi. waaw xam lamb foo kese la. ku daanul soo lamb foo kese la. xam nga mu wax nii ñun ñooy maye sa xaalis. jarul yéen ñi. nan xam lamb bi kenn ku ne. day lamb bi kenn ku ne fu mu la toll mu ndax lamb capital la. waaw dëgg la waaye nag am na loo xam jaru ko si. te lamb bi luñ yaakaar amul. am na ñoo xam yaakaar nañ pare nañ te pare wuñu lamb. loolu mooy lan. waaw lamb am na loo xam daal mooy. lamb bi si boppam. waaw wàllu xëccoo la. waaw daa am si ñoom ñaar koo xam lamb bi instant yi moo ko téye loxo du ma wax benn tour na. ñoom ñaar ñooñu am na si koo xam ni lamb bi fi mu toll soo ko waxaan ay xëccoo la ñoom ñaar waaye instant am na koo xam ne fi mu toll téye na lamb bi si ñoom ñaar nii. Ada Fass ak Liss. Liss daal am na koo xam téye bu ñu ko ni si 40% téye na ko nii waaw ñoom ñaar daal téye ko am na say sarax. ñoom ñaar gis naa ko. su nekkee Liss Ndiago am na ñetti sarax yoo xam ne jënd rek jënd si liggéey si stade bi balaa muy laal dara am na ñetti sarax yu mu war a jënd foofu su nekkee Ada Fass ñaari sarax rek la war a génn. fan la koy génnee moom Ada Fass. Ada Fass si këram balaa muy jënd këram am na ñaari sarax yu mu war a génne moom Ada Fass ñaari sarax yu mu génne. bu ko defee am ndam. su ko defee am lamam leer Liss Ndiago tamit am na sarax boo xam ne su ko defee ñun ñetti sarax yoo xam ne depuis suñu ñëw si biir stade bi rek balaa muy laal benn ko mu am ñetti sarax yooyu su ko génnee kenn mënu ko atee am ndam. ñun ñoo xëccoo la ñu defandoo sarax yi nag foofu la coow li ne. foofay tool su boobaa nag ku gën a pare si course su boobaa course ay eggali. course ay eggali. course mooy eggali. wala lamb dafa course mooy. waaw lamb dafa bëri ay affaire. bëri affaire ndax lamb ay tegtal la. waaw lamb boobu ni ko affaire ji nii mooy daan. lamb course la. lamb ji ma wax la leen. ku njëkk a gën a respecté sa morom gën a fonk course gën a fonk ñaar gën a fonk ay tegtal mooy am ndam li. lépp ay lamb ay jën ay suma daan déedéet lépp loolu lamb lépp lamb. lamb ay affaire stratégie la kese la. xel waaw xel la nit amaana ñu nit koo xam ne day ñu ñor di si ñoom ne damay xeex wàllu peese man mën naa la wax dafa mel ni lamb Pokola Talfa moo ñëwaat. noonu lay demee nag ndeysaan da ngay gis ñu ne nekk si biir géej bi ba fi na dama lay jàpp su la jàppee def nii waa kenn day nax moromam jàpp lu yomb dañ koy naan ba pare bu pare naan lan moo xew maanaam ku ci wor rek jàppal ne yaa moom lamb moom moom lamb xel la yaa mën waaw loolu waaw nañ ko def lépp si biir poli si discipline daf ko si yar ak supporter yëpp xam lamb kese la foofu foofu ngay kese la waaw na wàññi tension bi quoi ñoom gis nga seen état de forme yi biñ defee shooting ñoom ñaar seetaan nga ko. ñoom ñaar macha allah seen état forme moom macha allah ñoom ñaar liggéey nañ kii daal liggéey yokk poids kii daal liggéey defar muscle ba muscle mooy muy Ada Fass muscle macha allah daa taxaw amul lenn loo koy wax gërëm bi lépp la dindi kii nag daa yokk poids bee mu def moom la intéressé moom mu dem mu yàq poids xam na moom la arrangé kon amul lenn lu gàtt ci poids am kii nag daa wàññi poids defaraat forme am ba forme bi macha allah moom tamit indi na état kon ñoom ñaar ñëpp indi na état te kenn ku ne liggéey nga lu mën a daan sa borom ñaaka su yaakaaree Ada daa liggéey lu koy daan nax na boppam su yaakaaree tamit liggéey luy daan lu koy gis Ndiago daan nax na boppam te kenn ku ne mën na daan sa morom liggéey lu mën a daan sa morom Ada da nee na Liss pata la dégg loolu lépp ay wàllu wax lamb la rek kenn ku ne ma liggéey lu mën a daan sa morom daal man lamb ji foofu laa mën a wan te fu mu toll kenn engagé wu si ñoom ñaar ndax ku xam àdduna mooy man rakk ji laa doon ñaanal muy kii mooy Laurent Ndiago waaw Liss daal waaw Laurent da nga am foo jaar ak diggante ak ci kiri waaw Laurent daa toog ñetti at daanu mbër ba mu ñëwee laa ne ko li nekk si yow laa bind ba ma indee li nekk si moom dama taxaw Sénégal yëpp dégg ma ne leen ci kiri la am ñu ne waaw ma ne leen ci kiri bi tekkal te loolu moo wax loolu am Laurent day du ma lay daan te incha allahu rabi Laurent daal du ma lay daan ndax sëñ bi mboolem engagement yi ma sa jël yàlla wan daf na résultat waaw loolu kay man engagement xam day wax si engagement si combat jël bëroon 9 combat yi ba mbëri ndaw yi dafa mbër bi ñuy wax ni dinañ ci dem nañ ñëw ci nañ yem ci Liss Ada Fass mi ak engagement yi ma mas a jël yàlla suturaal na ma si waaw mooy sëriñ boo xam ne boobu ba léegi maa ngi ñaan macha allah boobu ba léegi ñu ngi koy bëgg bu baax te yàlla suturaal na ma dégguma foofu combat boobu gisoo ci coow ci biir arène bi mu metti daal supporter yeeg yooyu Liss Ndiago ak Ada Fass lii jàppal li ma la wax nii avant na kii promoteur bi waaw jël ay matukaay yu mu mën a jël si ay matukaay si wàllu sécurité da ko jël ndax avant après histoire dana am ñoom ñaari mbir ku daan sa morom histoire dana am après combat avant ak après yëpp histoire bi bëri deret bi bëri ci lamb jooju ci lamb boobu mais loolu nan lañ ko mën a fànqee fànq mooy sécurité rek ndax xale yi ngi gis nii
sécurité ñu respecté doomu aadama respecté na alkaati yi waaw bu ñu respecté na leen xale yi di bande yi di ñu xool di def dal ku si gis alkaati yi sotti ngay def kon nag sécurité bi ñu gën a yokk rek day fu mu war a am sécurité rek mbër bi bëri ñu dundee la ba si étape avant ak après sécurité yi mbéj ñi ba si roxo yooyu yëpp na am sécurité yi gën a doyee loolu daal muy gën a wàññi tool yi daal promoteur bi amul sarax moom promoteur moom fu mu toll moom jàmm rek la bëgg ak réussite jàmm moom mënut a ñàkk ndax ñoom kaa boobu moom sarax ma am na wax na donc damaa war a jaamale ñoom foofu moom sarax bi gis naa ay sarax waaye du ma ko mën a kii quoi lu tax ndax damaa war a dem defalante ñoom moom promoteur bi ndax ñoom wàllu kaw Balla Gaye la taman wàllu kaw Siteu la loola man Siteu laa jàpp waaw mais sëñ bi loolu du dara waaw loolu jàmm rek lañ bëgg rek sëñ bi nga wax ni promoteur bu defee nii bi na sedd guy moom fu mu toll moom promoteur bi ngay dégg moom lépp lu mu mën a génne si ay sax dina ko mën a génne si wàllu bëri na loo xam ne fi mu toll li war a génne na xool daara yi nga xam ne fi mu toll ñi daara yi fii su ma nee sax daara bu ne xam ne lu mat juróom saaku ceeb daara bu ne mu yóbbu fa sarax fa ay saaku ceeb ak ay ndox waaw naka nag waaw promoteur bi bàyyi yaay bu ne nga teg fa dafa teg kaamil ak an waaw juróom saaku ceeb saaku ceeb saaku ceeb bu ne na fa teg kaamil ak an jox ko sëriñ daara bu ne su ma nee am juróomi internat mu def ko juróom saaku ceeb internat bu ne saaku ceeb ak kaamil ak an ak benn paquet mbuus ndox soo tey dina tam si journée yi waxuma la bu si tëddee bi dina tëdd jàmm ak salaam dina tëdd bismillah rahmaan rahim sa alhamdulilah rahmaan bàyyi yaay may naa la lool loolu mooy saraxam may naa la lool waaw da nga ko koy wax may naa la lool waaye nag bu combat bee amee nag yéen a xool boobaa may naa la lool ngeen jàkkaarloo waaye yaa ngi dégg waaw may naa la daan juróomi internat ngay dem internat bu ne nga teg fa internat daara alxuraan waaw bu ne nga teg fa saaku ceeb ak kaan ak pet de mbuusu ndox ba juróomi internat yi jeex benn saaku ceeb bu ne nga teg fa saaku ceeb saaku paquet de mbuusu ndox ballon bi ak benn kaamil alxuraan ba juróomi internat bi ne kàttan yàlla loolu dugg dina si génn inshallah loolu am na solo waaye yaay loolu mooy sa sarax dégg nga borom alburax yi ngeen te sëñ Tuubaa xewal loolu la wax parce que tamit sa réussite mooy suñu réussite parce que loolu làmb ji moom lañu am waaw jàmm rek lañ la yéene ko Sénégal yéene ko askan wi yàlla na jàmm am ci bis boobu